sen mbokku la jazz pro tay dañu dafa ban xalé bu jigen bu juk bu né bambalé mo jur doomu waaw tay na war quoi ci ben version nak dama né man xalé bu jigen bi fan la nékkon ba bambalé commencé am tour ba signé ci label ba ñepp commencé ko xam mu dogo génné bambalé mo jur sama doom ci ben côté bi dama né ah jigen nak mom bu féké dafa jéki jéki né diw mo jur sama doom fofu xel war na ci tay waye nak version bi ñuy waxé version ku jigen ki la daf né bambalé mo jur doom mais fu mu nékkon ba bambalé don nit ko wara jël responsabilité ci yonam bambali jël responsabilité pour yonam ba signé ci label nek fa commencer nit ñi du ko xam mu commencer am dara mu génné bambali mo jur sama dom doyna war ci ben côté bi dañuy xaar bambali génn wax ci wala bambali addu ci ñu do ko xam parce que tamit bërna yu mel ni di am ñu né kuy génné diw mo jur sama dom té mëna nek moko jur mëna nek juruko doyna war dal dañuy xaar version bambali tamit mu génn taxaw ne mon ma jur jaara